أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم مبوكي ني سيطان سين مبوك تي دي إمام خليفة بابكر نياي مودلو سيوات دي لين دي وقتان دي يين تي بنين أنام تي بن فيديو بو خامن تيني فيديو بو غات لارك بموي اندي نجير ñu mën ci jëlé ndariñ mo xamanteni rawatina ñun ñi nga xamanteni ñun ñi nga xamanteni ñun ño bokku ci hadra maliki mbokk yi dañuy dégg ci jamono yo xamanteni wessu na sax waye jamono yu gëna jamp yi muy jamono yi ñu tollu say bobu ñuy tuddé Eli Cheikh El Cheikh ñu dégg ko ci anam yo xamanteni dafa melni buñ ci noppé ëlëk responsabilité yu mënti am da lañ ñu taxaw laaj ñuko ëlëk nañu lutax ngeen sétanon loolu lutax ngeen déggon luddul dëgg di ay katch té waxu leen ci defu leen ci loolu nak mo ñu tax tay ñu indi li nga xamanteni moy suñu position té ñaan nak ñu ngi ñaan dañuy ñaan rek jamoutou sayyidul hajj malik il est temps pour ñu wax jëme ko ci el cheikh la xoma el cheikh jëme ko ci ngor sos nga xamanteni ñun daf ñi rappeler muzaylamatul kadhab ba nga xamanteni yalla dafa wacce alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil ay ndawam eurtel ko aki gayam yi nga xamanteni ñom la doon jema gemlo ni yalla la dañ ko eurtelé nako yalla muhammad ji wacce na sar yi nak ni la jangal ko muy alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil yow nak da nga wacce sar wala tay ji ñu du moyu la weddi la xamni do dara muzaylama taxaw ne al filu mal filu wama adraka mal fil ñom ñang koy wax sar wu yalla wacce muy alam tara di ca wax nan la jëflante ak non yi doon jog di jema mab kaaba ga mom mu ñew di len décrire ñay lan moy ñay el cheikh bayil katch bayil fen el cheikh duma ni julit parce que considère wu ma na julit nga ndax fenal nga yonent bi yonent bi noné man kadzaba lay fal yatabawa maqaduhu fi nar néna képp ko xamanteni fenal nga ma man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa kër boy na safara te julit du dugg safara kon bokku nga ci ñi nga xamanteni duñu julit ay katch kat lañ ay nafiq lañ te innal munafiqina fi darki al-asfali min an-nar ndax da nga yor jikkoy nafiq te yonent bi décrire nañu lan moy nafiq neena idha hadatha kadhaba wa idha wa'ada akhlaf idha hadatha kadhaba ci lay ñew fo tok ya ngi fen man imam khalifa babakar ndjay may wax ak yow tassana ak yow makaren ba ngay wax sa waxu ko sax kan dem ak yow xoma sa talibe la xoma sa lum don soit disant talibé sax lay wax wala safarando ba muy wax waja ma gestu ne len astaghfirullah ya ngi katch boba ma ngi ci jabalu rahma muy fofu ñu nan arafat bima interviewé et député maire bobu dekk kafrine ba paré ci la djublu ci jëm ci yow astaghfirullah liko jitu mako interviewé parce que taw bi ñaari taw la taw bi ngay wër di katch nan wala say andando yi di katch nan da nga ñaan taw bi dal di am ñaari taw la ci arafat dafa ñëk wissal ay ndox lutax bobu jogone da nga ñaan parce que dafa wissal rek dal di arrêté yalla soba taw nga taxaw événement ak occasion nga ci profito parce que lool nga dëkke ngir trompé xelu doomu adama yi nga xamanteni déssé nañu way ngir trompé xelu njabot gi nga xamanteni ak xolu njabot yi nga xamanteni déssé nañu way Eli Cheikh
el cheikh la xuma il cheikh nit gordu fen gordu fen seigne babakar si mi ngay jël diko duggal ci sa wax te mu biite wo ni xamulo dara ci mom luddul lo deg ni seigne babakar si wax nako wala def nako gisulo dara ci mom luddul lo deg ni gis nako ci nit mos nako gis ci mom wala nit mos nako wax ci mom wala nit mos nako toge ak mom ngay wol di katch ngay wol di san nan tasanal mom fi tasanal mom gosa hadratul ilahiyat ay tardok ma aw yow waxuma sax bu fekkone ni sax hadratul ilahiyat man nga ko wax nga ni waw mais khadara khadara kan moy wax khadara yow nga ni am nga ciir ci yalla yow nga ni buguma sax tuddu lolou ngay wax ni parce que buguma am bakkar ni yow ni mom nga don nga wax ko ba pare munu lo prononcer kalimatu hadara hadaratu ilahiyya munu ko wax nga nan khadara khadara comme quelqu'un ko xamanteni jangu arab togo ku jang arab te xamna ni lolou sax mo nek ci yow il cheikh bayil katch bayil san ab julit du san te yaangi jappe ni julit nga yaangi japp ne yaangi wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah san nga ba pare wolbeetiku nga sosal yonenti bi sosal cheikh ahmed tijani sharif di sosal serigne babakar si arrête ñun duñu xaar ba kenn wax ñuy sukkandiku ca lamu wax sax parce que yoruñu habititam luñu ñëme wu ta wax tok ca kato côté ba diko joy man may ki tassé won ak yow ci arafat té et puis benen bi ci dess mbokk yi na ngeen yew na ngeen yew gis na li yonenti bi waxon nako waaw yonenti bi daf ni won da ngeen di jang bala ngeen di jëfé seen diiné waaw tabax leen école yi bala ngeen di tabax jakk yi sénégal nañ liñ abitito moy tabax jakk yu rafet waye jakk yoy ñako wara fessé ak ñako wara doxal ci bopam jang da leen di teul wala fuñu jangalé limu bëgg wax fofu moy suñu jabo gi nga xamanteni ngelo lu ñew fukk leen ku taxaw yuuxu sa genné karaw gu be jaw wala nga xulli sey bëtt wala nga jaxase soow ak deret sax daldi tour yuuxu ñangal ñi la wajangi ni ba kañ bayil katch li ngay wax dara du ci dëgg li ngay wax dara ne ku ci deug ma ngi wax ak kenn ko xamanteni dafa ñew dima laaj ne ma lo xam ci mom waaw mané ko gis nga kazabuna fen kat yi dakk fen mom moy sen chef nafiq yi dakk nafiq mom moy sen chef mune ma waaw comme kan benen relation bi moy yalla moma convoquer faaw nga deg li may wax limay wax nak toujours mom lay wax ni ma ngi waxe ci dimension bima tollu kuy deg nak nga jëm yobbu sa bop ci dimension bima waxe deg limay wax lan la dama ni yalla ci buildinu lumièream ci basatul jalal dama top ci mondu shahada yonent bi ñew ndax dama bëgg wax sama relation ak yalla ba noppi soogay wàcc ci yonent bi yonent bi ñëw fekk ma ci monde shahada mu ni ma Seydi Mohamed El Cheikh ma ni ko la bayk mu ni ma indi sa loxo nday joor ma jox ko sama loxo nday joor Maulana Cheikh Ahmed Tijani yonent bi jàpp sama loxo nday joor jot Maulana Cheikh Ahmed Tijani ñu aksi ni ma Seydi Mohamed El Cheikh ma ni ko la bayk mu ni ma indi sa loxo càmmoñ ma jox ko sama loxo càmmoñ yonent bi ak Mawla Cheikh Ahmed Tijani and ak man di naw di bëtt biir asamaan yi kérok bi nu bëttee ba bëtt juróom ñaareelu asamaan benn dragon boo xam ni safara lañ ko binde gis nga bu ñuuxoo li muy li génniñ gi di génn ci tonni safara kenn xamul na mu tollu dragon bob bi ñu demee ba juróom ñaareelu asamaan moom dong moo doon mindeef bu ànd ak ñun yonent bi ànd ak man ak Maulana Cheikh Ahmed Tijani nuy xuus géeju lumière yi nga xam ni boo weesoo juróom ñaareelu asamaan lañu ba seen benn jabal buy melax
jabal mi ngi melni ben montagne bu mag bu ñu bindé dajup waye dajup lom bi day briller ba met di étincelle ba melni wurus yonent bi daldi wax ma dégg mu ni yi nga xamni de sen xous ci walu yalla toujours da fay am lu ci manké fi la ni yam fi ci wetu jabal bi yalla gëreem leen munuma waye yow sayyid mohammed el cheikh yalla daf la convoqué dafa ni nga ñew pour mu gëreem la motax dañuy bëtt jabal bi kérok yonent bi talal loxom man ak mom ak maoulay chamba de tijani nu sey ci bir jabal bi genn ci chamoñu jabal ba bañu genné ci chamoñu jabal ba ñinga gis lu melni ben tefes go xamni la ca nek dafa melna neige mana glace go xamni gu melni neige di wacce ay donji glace yu ndaw glace yo xamni bo ci deug day sey non la mel mais ndek coton la wutine bu mel nonu kérok la ko mësu gis ñu jaar ci kawam di dem lu tollo ay kilomètre ci lumière ñu jekki sa ak ci ci buldun ba buldunu leer buy tourné arrahmanu ala al'arsi istawa buldunu lumière bay tourné nurul mutal sam moy yalla nu mu yamo ak arash fi yalla tok di changer 50 000 fois par seconde couleur bu ñew du delu ci day dem benen ñewat binu accé yonent bi bayyi sama loxo nday jor maoulay cheikh mahamadou tijani bayyi sama loxo chamoy yonent bi dal di tok ci souf togu tek sa ñaari tank su doon fi dañuy wax sukku la maoulay cheikh mahamadou tijani dal di tok ferankulay man ma dal di tok sukku tek sama ñaari tank kaddu yalla ñew ci sama nopp yonent bi ngi préside maoulay cheikh mahamadou tijani ngi préside yalla ni ma sayyid mohammed el cheikh maniko labayk muni mala convoqué won pour lan pour geureum la geureum na la bes niki tay